alamina bu ñuy xam li may wax nag laa wax. benn suufi dafa dégg benn suufi daf ne dafa dégg jëmm ji wax ne dana jàng bis bu nekk ñetti téeméeri kaamil am kenn ki ko ne ah man de 24 heures yu nekk danaa jàng juróom-ñaar fukki junniy kaamil am keneen ku ne loolu xajul sama bopp loolu munta nekk mu ne ko kaay mu ñëw mu ne ko sëggal mu sëgg mu ñoddi nopp bi ne jàng kaaf ak xëyin ne këx bi mu ne këx waa ji ne dal di xëm bi mu ne ñokke ñu ne ko lu la xamloo mu ne bi mu ne këx diggante alif lam mim zalikal kitaab ba ci siinu minal jinnati wan naasi araf yëpp a riir dugg sama bopp sama noppi bëgg a duggaloo sama xol bi xaju sama xol bi bëgg a xotti ko rek ma daaru di xam mu ne ko noonu laay jàng juróom-ñaar fukki junniy kaamil par 24 heures fal yow man na yeftu ala sabina sëriñ Basiru nee na muy waxtaan ak sëriñ Daam Abdourahmane Lo mu ne ko fi ñu toll nii am naa juróom-ñaar fukki at yu tegal waaye du ma sonn wala uhsi bi futurin isa qumtu bil quran fi rakkaatay ni ne ko kaamil al quran bi dama koy naafil la ci ñaari rakkati du ma ko yëg sax du ma sonn waaye lu mu ci teg walastu bi ajaba min Cheikh Ibrahima Fall allazi yaqumu bi xidmati cheikh wa xidmati al muslimina sëriñ Basiru nee na sëñ Daam Abdourahmane Lo teg ke ne ko sama mbir kët bu mu la yéem sama mbir gën te yéeme mbirum Cheikh Ibra ne ko xanaa xoolal Cheikh Ibrahima Fall li mu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak li mu liggéeyal jullit yi doomi buur yépp mu nosandoo leen buur yi nga xam ne lu ñu fédd géewoo bëgg àdduna fecc mandi rek moom lañ mas a xam mu tàggal leen ba ñoom ñëpp sóobu ci yoonu siraatal mustaqim ñëpp di liggéeyal yàlla ak yonent bi mu ne ko booy seet loolu dara gënu koo yéeme kenn ku nekk ci ñoom dara yitteelu la lu dul defar sa bakkan ak laabal sa xol guddi ak bëccëg ak yëkkati sa yitte jëme ko ci suñ borom sàkku ngërëmal yàlla suñ borom tàggatal ko buur yi ak seen dag yi ak lim bu leen ëpp fopp ci murid yi suñ borom kàttanal ko mu mën leen a tarbiya sëriñ Basiru lu mu ci teg fa taajabna min tabassurihi wa adami ru'yatihi nafsahu fi amalihi fa shakartullah ala wujudi amsali haulaay sëriñ Basiru nee na ma dal di yéemu maa ngi ma toogaloon nee na ñu dal di yéemu ci sëriñ Ndaam mii ak Cheikh Ibrahima Fall mii li ñuy yéeme nee na li gën a yéeme gisuñu seen bopp lu waral loolu sëñ Ndaam Abdourahmane Lo def na ko maag Ibrahima Fall ak keneen yoruñu suñu doole de barkeb sëñ Tuubaa doo nga nekk ci suñu biir duñu kondi nee na sëñ Basiru nee na li ko gën a yéem mooy ñàkk a gis gi ñu ñàkk gis seen bopp ci liñ doon def waaw suñ borom ku ko gis dootoo gis kenn yàlla ku ko gis dootoo gisati kenn dootoo gisati lenn xoolal ci risalatul Qushayriya bi Abu Yazid al Bustami bi nga xam ne Zunnun al Misri yónnee na taalibe ci moom ne ko soo demee neel Abu Yazid nangam ak nangam mu ñëw Abu Yazid lay waxal bi mu naan Abu Yazid naan ko kuy Abu Yazid man maa ngi koy dégg moom laa bëgg a gis te moom mooy Abu Yazid taalibe bi rocc ku ndànk ne man ka ndekk ci ku nitoo di ku lañ ma yónni mu ñëw wax ko Zunnun mu ne ko boo ko waxati mukk da nga ko fekk ci maqamam xëy ba doom kooku fa mu toll yaa ko xamut nitoo di ko wul yaa xamul fa mu toll ci yàlla waaw ku ko xam nga ko ku ko xamul xamoo ko waaye gaaw a àtte loo xamul moom wóorul de wa kullu man lam yata'addab zamana ala yaday cheikhin fa yalqa mihana li anna man addima cheikhan mursida fa cheikhu cheytaanu haytu qasada mu ne taxawaay boobu Cheikh Ibrahima Fall taxaw diiru Sëñ Tuubaa nekk ci tukki bi it taxawaay bu rafet bu mel noonu it bu gën a doy waar sax moom la taxawee bi Sëñ Tuubaa demee ci tukkib gànnaar bi mu demee tukkib gànnaar moom àgg na ci jëflanteeg benn tubaab boobu am na ñu wax ne liwi la tudd tubaab bi dafa am ndombal tànk lu mu bëgg a falu ci ngiru français gi nekk Sénégal ñëw ci Cheikh Ibrahima Fall ne ko yow de bëgg nga sa sëriñ bi ñibbisi lool mu ne ko waaw mu ne ko damaa bëgg a falu ndombal tànk sàngam boo ma ci jàppalee ba ma falu ko danaa defi pexe danaa utiliser ndombal tànk loolu ba sa sëriñ bi ñëw Ibrahima Fall ne ko ak xalaas am Cheikh Ibrahima Fall ne ko xalaas kon de bu soobee yàlla da nga falu ñu toog ay fan tubaab bi falu Cheikh Ibrahima Fall ñu ne ko gor ca wax sa gor ca wax ja ak xalaas gor ca wax ja tubaab bi def kër ba ne ko léegi danañ indi sa sëriñ bi waaye nag duñ ko may mu nekk ci ville yu mag yi dañ ko yóbbu ca àll ba ca Jolof mu ne ko ba tey na ñëw ci réew mi rek
ñu daal di signé daal di signé décret bi Cheikh Ibrahima Fall daal di jaar ci gaal yi wuti gànnaar ba mu ñëwee fekk Serigne Touba xomaak Serigne Touba moom bi ko tubaab bi ne ni ñibbisi it moom daanaka moom yëgalu ko boppam sax ndax moom yëgul gànnaar ak Sénégal ak géej gi yëm ci moom man Bamba daal fu yàlla nekkul mbaalu mu wuute loolu daal laa nekkul moom fu mu nekk rek moom na fa nekkal yàlla rek nekk ak boromam rek. Cheikh Ibrahima Fall moom mujj ne ko nag sëriñ bi gànnaar gii defoo fi dara ci naar yi takkal bagage yi te dellu ca réew ma tàmbalee takk bagage yi ba Sëriñ Tuubaa ànd ak taalibe yi xoolal Sëriñ Tuubaa loolu sax daf ñoo taxut a jógit ba tey rek waaye bi Sëriñ Tuubaa di ñibbi si jóge gànnaar yoon bu kiimaane la Sëriñ Tuubaa dafa jël gaal goo xam ne gaal gi jàngkati alxuraan yi doog nga ciy nekk mu ne bu leen ci kenn fekk mu ne ñooñu nañu ne ca kanamam di wàccee kaamil alxuraan yi ñoo jiitu geneen gaal gi koy féete ginnaaw ñu jàngkati xasaayid yi dong nekk ci mu ne xasida yi daa war a topp ci ginnaaw alxuraan moom mu nekk ci diggante alxuraan ak xasaayid gaal gi mu dugg mi ngi ci diggante ñiy jàng alxuraan ne ca kanamam ñiy jàng xasaayid ne ca kanamam ñi jàng xasaayid bi seenu gaal gënee gaaw sax dem bay bëgg a tolloog ñee def ni leen taxaw leen ba may ñee ñu jiitu leen léppam da koy teg ci sunna ak jiital li suñ borom jiital Sëriñ Saliou Niang moo ñu nettali nañu Cheikh Ibrahima Fall moo leen nettali ne leen jamono yi may tarbiya wu de bis natt naa sama doole damaa dem taxan sayu mat di taxan ba say wi tolloog man nee na ma takk ba mu dëgër sëpp bëgg a yëkkati say wi bëgg a yëkkati mu tëma Cheikh Ibrahima Fall tekkiwaat buum ya tekkiwaat xànc ma dem xànc buum gu toll noonu dolli ca dem goraat say wu ni toll boole ci nga gis loolu say wu mu takk munu ci dara mu dem takkaat say wu ni toll boole ñaar yëpp nag fas ko yéene yëkkati takk ko ba mu dëgër mu fexe ba taxawal say wi Sëñ Saliou Niang nee na maam Cheikh Ibrahima moo leen ko nettali nee na mu deltu ginnaaw ba sori say wi joxor bi ne ko xalaas ni bàmmeel di tànc bi yéefar ni bàmmeel di tànc bi yéefar ba mee moom nampoon ca ndeyam di génn feeg defa ma noonu daa la yóbbu sëñ Bamba naka la ne ñaadam ba mu ko dee cas nee na daa woyof ne wu xob mu teg ko ci boppam waaxu keroog xaswatu Xaybar jàng ngeen histoire yonent bi xaswatu Xaybar surtout porte bi tata ji ñuy wax Sulaalim ak watiix saxaaba yi juif yi xam nga dañoo mas a mën a tabax ay tata man plan de guerre buntu bi rëy na diisaay goo xam ne ñaar fukki nit ñoo koy puus mu tëju ñaar fukk a koy puus mu tijjiku ñaar fukk wala fukk ak juróom fukki nit sax mënuñ ci dara sallallahu alayhi wa sallam Seydina Aboubacar song mënut a ubbi tata ji ñu jox Omar song mënu ci dara sallallahu alayhi wa sallam ne nañ dallu mu ne buñ xëyee suba danaa jox drapeau bi ku yàlla sopp yonent bi sopp ko wala ku sopp yàlla sopp bi yonentam saxaaba yi kenn ku nekk na yàlla nay man sallallahu alayhi wa sallam xëy rek daal ne ay na Ali ibn Abi Talib ñu ne ko déet Aliyu daa wànnit mu ne na ñëw bët yaa ngi xonq coy sallallahu alayhi wa sallam ñaan taf li ci bët yi jël bopp bi dëpp ko ci bëtu wóom bi ni ko siggil mu siggi mu jox ko jaasi ji ni ko ubbil tata ji luy xàq jaasi ji mu ne ko tey ma xeex ak ñoom bay mel na ñun mu ne ko déet la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan xayrun laka min humuri naam nga fexe ba tuubloo benn waaye mu dugg ci diine moo gënal yàlla jur gu xonq cooy yàlla soxlawul alal jëmm ju ko gëm la soxla Seydina Ali bu mu àggee ci buntu tata ji moom Aliyu moo ne jas buntu bi ni ko yëxeex ni ko buuxeet sànni saaba yi topp ci nee naa la demal ci jaamee karamatil awliyaay ñaar fukki nit ñooy tëj bunt bi ñaar fukki koy tëji fukki nit ba fukki nit ak ñett fukki nit ak ñeent sax mënuñu ko tëj ba ñut kenn nit moom buddi ko sànni Cheikh Ibrahima Fall takk aw say mënu ci dara mu yokkaat ci say wu ñu nekk moom it waxanteeg moom lu mu doon mbirum ruu Seydina Ali ne ko waaw ñu ne ko lii lu mu doon mu ne wallahi maa fataxtu baaba Xaybar bi quwwatin jasadaani walakin bi quwwatin rabbani giñ naa ci yàlla ni ubbi wu ma buntu Xaybar ak doole yaram waaye kattan gu bàyyi ko ci péeyu yàlla balaa ko ubbee kon jëlal loolu xiyaas ko fii booleeg loolu yëpp
caaxaan du ko jege de. Cheikh Ibrahima Fall sëriñ bi léegi la rajax ji bare rek ku nekk jël ay buum takk ci sa tànk rajaxi lu nekk def sa lu nekk ne Cheikh Ibrahima waaye caaxaan daawu ko jege de. sëñ Saliou Ñang nee na Cheikh Ibrahima ngi woon as yat su toll nii bu digg bëccëg jotee rek ba njolloor jot nii la koy gàddu rek woo straat di yëddu góor ñi nekk ci biir kër jigéen ñi demu di paccax demuñu liggéey nee na bu la fekkee ngay paccax ba dalay doxe ginnaaw rek ne la ko tay ci ginnaaw rek nga ne bërët ak sa biñuwaar fal xoog say yëre rek mu ne acca ca tool yi sama kër gu neex gi ca tool yi sëñ Bamba ya laa ko jële dem leen ca tool yi góor ci digg kër bëccëg di paccax xel xalaatu ko woon kër Cheikh Ibrahima Fall xoolal ñi Cheikh Ibrahima Fall yaral boppam rek ñi mu yaral boppam ba jafal leen ba ñu jàpp man de ñi ma xam ci ñi Cheikh Ibrahima yar bariwul waaye kenn de laa ci xam kooka de moo ma yar man de ci laa xamee ni Cheikh Ibrahima Fall caaxaanul fawul foluwul jamono yi nga xamee ni bii ñi ngi liggéey kër sëñ Abdoul Ahad gii nekk ci péncum Touba xam nga liggéey bu njëkk ba moom ay sàkket la woon ñun ñu dalaloon ñun ci kër sëñ Modou Mamoun gi xam nga kër sëñ Modou Mamoun gi boo ñëwee bi ci koñ bi nii fi la nekk maa ngi fàttaliku duus bañ doon toj foofa garabu Dakar ga fa nekkoon dañ doon yenoo xeer yi di génne ñun néegum sëñ Modou Aminta la ñu sase woon ñax mañ ko doon xadde ñun lañ doon boobi ña ngi ko doon boobi ci àllu ndindi ba kër gi yépp dañ koo sàkk doon def koy fetañ ko jege waaye gis nga fan yooyu ñu nekk ci kër sëñ Modou Mamoun bi boo duggee sëñ Modou Amin kaa ngi dalee nii sëriñ Saliou Ñang tafu nii ci moom sëriñ Ablaye Fall Ndar nekk na le tàkkusaan dafa jot sëñ Saliou toog nii seen ay gone yu jigéen yu ndaw seeni waajur sol leen ay robb yoo xam ne fii la war a yem waaye dañoo jékki-jékki rek dégg tël sëñ Ablaye Fall Ndar ne loolu lu mu doon xale yu yuux ñu ne Baye Saliou Ñang la de Baye Saliou Ñang la waaye xam nga lu mu ca tega ku fi génn romb mag col gu gàtt rek ma def noonu tey ngeen xam ne jaam bu yàgg ci ngàllu gi sañ naa jubanti doomi sang ba ci moom laa xamee ne Cheikh Ibrahima Fall këram caaxaan nekku woon foo nekku fa woon dëgg gu wow koŋ gu leer naññ moo fa léegi nag lañ toll koo xam ne fi ñu toll sëñ bi ko am say caaxaan sax ne jox naa ko addiya Cheikh Ibra lam yusir li muridihi ila tabaruki bihi wa taasimi xaalihi walakin baharu nuura tahaquqihi bil haqaiq al qudusiyati fahamoo bii sëriñ Basiru Mbàkke nee na sëñ Tuubaa mos sa wax benn taalibe ne la kaay war maal ma ak di ma màggal lu waral loolu ñuy kër fu ñu gis sëñ Tuubaa leeruk suñ borom ko yandeer ci moom sëriñ bi leer kum ne tàyyi ci say bët nga gëmm wala nga daru doo ànd ak sa sago te leer gi santu la ko moom noonu la misaale sëñ Tuubaa waaye gis nga lim ci teg mooy li gën a doy waar sëñ Tuubaa bi ñu ko laajee ne ko war ma ji ñu lay war maal ak di la màggal nag mu ne ki ma ko njëkk a jëfal mooy Ibrahima Fall damaa ànd ak moom di tukki ci biir Kajoor mu tàmbali su ma jàppee mu taatan jàppe mi di ko naan te Ibrahima Fall mos ta gis ku ñuy defal lii mosu koo jàng ci benn téere waaye lu waral loolu ndeke moo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ daan defal yonent bi faaw ñu defal ko ko ñi jàng histoire ñëpp xam nañ ko ñi jàng kër ku mel ne sëñ Ahmed Diop mi ay jàngkati arab la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga keroog ca amal waxuma amal Hudaybiya waaw kay amal Hudaybiya la kay ca umratul xadaay laa wax ba nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam bëgg naa dugg Màkka waa Màkka ni ko doo ko dugg doo fi dugg ñu yebal Budayl ibn Warqa yebal Urwatu ibn Mas'ud ba Suhayl ibn Amr ñëwee te doon tebbat wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ila axiri yi ba Urwatu ibn Mas'ud delloo Màkka lu mu leen wax mu ne leen gis naa Négis gis naa Kisra dégg nga rek gis naa Qaysar buurub Rome yi buurub Éthiopie buurub Perse yi kenn ku nekk gis naa la waaye musumaa gis Muhammad niñ ko màggale musumaa gis benn buur bu ñu màggale noonu Muhammad bu xaaxtandikoo ñu njëkkante ko bu watoo ñu njëkkante kawar gi bu dee jàpp ñu njëkkante njàpp mi di ko naan ak di ko diwoo
sëñ Tuubaa ne ki ko njëkk a jëfal loolu mooy Cheikh Ibrahima Fall te booba dañoo ànd di tukki ci biir Kajoor. bi mu fa taataan jóge Sëriñ Saliou Ñang nee na dafa toog ci kanamu Cheikh Ibrahima Fall di dégg muy dénkaane bokk na ci lim daan dénkaane dana toog bi naan ak xalaas jin laa ngi ci kaw taal bi de cin bi mi ngi ci kaw taal bi ma ne ku xam ba rek mu bax tuurat xanaa xam ba kat bu mel ne Ibrahima Fall rek mooy jafe nee na daan na toog bu yàgg mu ne jàngal leen xale yi sharia ndax man kat sañ-sañ laa yore te sañ-sañ du wéy nee na daan na toog ba yàgg mu ne buñ demee ba ca kanam gone yi dañuy wéyee sañ-sañu yoon wi te duñ jëfe-jëfe yoon bi su boobaa ndam mi dab leen daan na toog ba yàgg mu ne ak xalaas ginaar gi dana mës a yëlbu de saa su dee yëlbu ci digg màndik lay yëlbu te saa su yëlboo cuur bu root bukki forme bokk na ci lim daan dénkaane doom addi yi xool leen bu ngeen koy jox addi yi koo ko jox fu mu ko sànni fa la sa xol di jub bu ko jëmee ci àdduna àdduna doo ngay nekk ci sa xol bu ko defee ci yàlla yàlla doo ngay nekk ci sa xol doom kon xool leen addi yi fu ngeen koy joxe kon xam naa man tax ba taxaalal abdi wañu moo qad haza kulla majdi Cheikh Ahmadou Bamba neen bari yaa na nga ñaaw lu mbirum waa ji te fekk ne teraanga yépp ngi yàlla def ci biiram laa tasdaril abda li qubhil malbasi maa taxadul wa kusri dana si Cheikh Ahmadou Bamba nee na bul xeeb jaam bi ngir col bu ñagas bul ko xeeb ngir yaram bu ñagas ak yaram bu tilim bari yaa na waaju kaw gi ñagas lool te mu fees dell ak leeri suñ borom sallallahu alayhi wa sallam moo ne rubba asa axbara si timrayni laa yubahu law aqsama ala llahi la abarra yonent bi nee na bari yaa na waaju kawar gi cuxur yaram wi tilim mu sol sagaru mbubb sagaru tubay te lu mu waat yàlla fekk ko ca lu mu waat yàlla fekk ko ca Sëriñ Saliou Ñang moo ñu wax ne toog nañ ci kanam Cheikh Ibrahima Fall toog ci ab piliyaan nii jekk-jekk daraa jim sol tooy xépp ak ndox summi daraa ji ñu wañaar ko ndox ma daanaka fees na ab kalam ñu ne yàlla kenn xamul tooyaay bi ndox yére yépp tooy mu ne xalaas taalibe sàngam diw sàngam moo doon bëgg a lab ci géeju Ndar gii kat waaye ba mu jaaxlee ba mu jaari ci suñu tur ba mu jaari ci sama tur wooma moom laa doon xet li ci biir géej ga sëriñ bi ndax kii toll fee woo kii xet li ko nii yaa koy taxaw ne ko dangaa bokkaale yàlla te moom mu gis lii moom dangaa war a laaj lii kay yaa war a seeti sam njàng yow nooy dégge lii ak lii fu mu tege demal ci minahul miskiye fil xawaarixil bakkee bu sewoon loon jóg Dagana Aboubacar Diouf jóge na Saloum jëm si Jurbel ci biir booba gaynde yi bari na Sénégal ci biir wenn xur genn gaynde ne ŋar wut si ko Aboubacar Diouf dara ay noppam yaa Seexal Xadim ñetti yoon mu dégg mbolde bu ne tér gaynde gi mu xool gaynde gi di wéqu deret di sànni nee na mbolde gi cosati na mbaggam nii ba mënatu koo yëkkati sarax mu dégg kàddu gu ko naan duuna ka kaana yuridu bi ka xattan fokkute la ma ngoog daf laa bëggoon a reyal nañ la ko yaa Seexal Xadim la wax ñetti yoon de est-ce que kooku boo xam ne yaa ngi bokkaale yàlla moom sëriñ bi daf naan la yow nañ seetaat sa njàng bi yow xool nga sëriñ ñett la kii bi sax du àgg nañ wax ñetti sëriñ yooyu rek te ñaan ndax nee nañ waxtu julli bi mi ngi kii xoolal sëriñ ñett la sëñ Tuubaa moo ko wax dafa am ku bind lettre Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi ci hikmatu Cheikh Ahmadou Bamba boobu dafa am ku bind lettre sëñ Tuubaa ne ko ndax taalibe sañ naa am sëriñ ba yàgg mu wàcc ko fa wuti waa beneen sëriñ sëñ Tuubaa ne ko bala ma lay tontu sa laaj bi dafa laaj beneenub laaj bala ma lay tontu dama lay tontu leneen ne ko sëriñ ñett la cheikhu taalim cheikhu tarbiya cheikhu tarqiya kan mooy cheikhu taalim mooy professeur bi war a jàngale am na ñetti condition na am xam-xam bu leer bu tege ci alxuraan ak sunna na nekk éloquent nekk benn fasih baliix du la wax mukk ngay sikki sàkkalim la bëggoon a wax na am ragal gu toll ragal yàlla gu toll ne lu mu xamul ne la xaw ma ko nga laaje ko keneen xam nga ki la ne xaw ma ko moom yewi na la waaye boo ko yaakaaree wóolu ko mu rëy lu xamul ba noppi ne la nangam ak nangam sànq na la ñett yii mooy condition ki war a jàngale ñaareelu sëriñ bi mooy ban mooy cheikhu tarbiya am na ñetti sart bu la nee jàkk na xam ban feebaru xol nga yor moo xam da ngaa fuqale wala da ngaa bëgg daraja wala da ngaa tayyeel wala da ngaa feñaan bu mu ci xam
docteur bi faaw mu xam feebar bi nag soo ko xam piqûre bi mu lay jam nga wér lu ko mooy dana làmbatu ba sonn dana la gaañ lu ne dana la ko def bu la nee jàkk na xam ban feebar nga yor na xam nan la koy dindee ci yow na xam nan lay xin yaa nu mu lay protéger ba feebar bi du ñëwaat ci yow boobu sëriñ jàll na mooy seexul tarbiya boobu sëriñ mënees naa jébbalu ci moom sëriñ bu njëkk benn kenn du jébbalu ci moom waaye booy jàng demal ca moom nag sëriñ yu ñetteel bi mooy seexu tarqiya mooy géej gi am na ñetti sart bu njëkk bi mooy foo ko ne jàkk fàttali ko yàlla loo fàtte yàlla boo ko ne jàkk rek yàlla teew ci sa kanam teew ci sa xel bi saa su àddoo sa yitte yépp day buur ci jëm ci suñ borom ñetteel bi mooy lan fu mu nekkul yàlla wuutu ko fa fu mu nekkul yàlla wuutu ko fa mooy daraje sëriñ bu mat sëriñ yow moo doon sa bunt ci yàlla dañ koy woo gëmuloo ne moom mooy yàlla ji nga xam ne moo sàkk jaww ji mooy teew foofu waaye ndegam suñ borom gëm na ne mooy sa bunt ci moom bi nga tiitee ba woo ko suñ borom mooy ñëw wuutu ko fi mu newul jàngal hikma noonu la ko sëriñ Tuubaa leeral fu mu nekkul yàlla wuutu ko fa wàlli yi ñuy wax ibnu ata illaahi benn taalibum dafa aji màkk di tawaaf ci kaaba bi séen ko bëgg a daw nuyu ko mu réer ko ñu dem ba jabalu arafa mu séen ko bëgg ko nuyu mu réeraat ko mu ñibbi si ñëw Irak ni ko sëriñ bi man daal fu ma la gis rek màkk bëgg laa ziyaare mbooloo mi dox suñu diggante fekk taalib bi bëkk néeg bi mi ngi ci kër gi moom ne ko waaye yow looy wax nii sëriñ bi maa ngi moom ñoo fi nekk ñetti weer yi yëpp nga naan sëriñ bi dem màkk yow da ngaa gént xamoo ki nga gis mu ne ko waaye yow jëmal fële yow yaa xamul ki nga fi nekkaloon waaye yow man nag sëriñ bi ne leen nii tey leen ñu tey mu ne kii maag yow a fi nekkoon mu ne ko waaw mu ne ko yow maag yow a nekkoon màkk di àcc arrajulul kabir yamlaul kawna walaw du'iyal xutbi bi hajarin la ajaaba jëmm ji ruuxam day sell di màgg ba nga xam ne esprit bi day dominer matériel bi boo ko wowoon ci aw doj sax mu wuyu la ci fa fil xaybi asrarun walillahi hikmatun foofu moom ay mbir ma nga foofa ci ginnaaw wàllu ruu bu demee ba sell day mën a teewandoo fi barab yu bari mën a jàpp te du fàtte mën a def ay tasarufaat yoo xam ne xoolal borom alfawzu wa najaat boobu wala yu nga xam ne bis bu nekk ajjuma ju jot mu jiite fanweeri jumaa ci benn heure te du jiite fii dem fee jiite fee dem fee même heure mu jiitee ndoo fanweeri jumaa te kenn nit la waxoon nañ ko keroog bi ñu yóbbu Cheikh Ahmadou Bamba ba Congo taalibe yi nekk ca taaxul ndar ma seen ko mu di leen wër te booba ma nga ca pooru Congo Belgique di matadi ansaani yam ti daaw nat bi na xatit jumlata ma laqati naxu matadi sëriñ bi kon ñu ngi yemale kàddu yi fii sëñ Fallou sëñ Assane ñu ngi leen di ziare ci seen guddi maam gi di leen xamal ne situation waxtaan yi ni mu bindoo xam naa moo waral fenn fu nekk dama faa jéem a sànni sama loxo baa nag aw ma benn figure bu correct xanaa ñu jéggulu rek ñaan ba beneen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ñoo ngi nuyu bokki taalibe bi yëpp te di leen ziyaar te di leen balu àq te di leen balu àq tey rafetlu waxtaan wi bu baax a baax di ko déggee ab soññee ci anam gu mën a doon daanaka Cheikh Ibrahima Fall moom radiyallahu anhu ay mbiram feeñ na nëbb na waaye nag li ci feeñ moom te amal ñu njariñ ñun taalibe yi mooy xamle na ne ci wax ak ci jëf ak taalibe dong mu am solo ni mu meloon ci Cheikhul Khadim ci mbëggeel loola am na mag mu ca indi seere ki ñuy wax sëñ Maxtaar Penda Jeng doon góor yàlla ci góor yàlla yi sëñ Tuubaa yi déggoon ak sëñ Tuubaa lool sax toog nag sëriñ Tuubaa moom yàgg mu yéemu sëñ Tuubaa mel ni lu ko laaj lu mu ne ko dama xamul ana nooy fay Cheikh Ibra Fall mi ana nooy fay Ibra Fall mi sëñ Tuubaa ne dënn moom yàgg mu ne ko waaye sama borom am nag payam wax nañ ne suñ mataar benn jàng góor yàlla la woon ci góor yàlla yi ku làqu la nag moom suñ boobu yi
kon ak taalibe rek moo mat a sàkku te itam war a jàpp ne it